wañu tànn te ñu wax ko ndaxte yaa anta bi xiyaarik yow jullit soo dee julli yaa ngi ci sa xiyaar bu la neexee def ko ci digg bi bu la neexee ci njëlbéen gi bu la neexee ci digg bi bu la neexee ci cat la amul bàkkaar tànk yaa ngi ci diggante boobu kon fokk diggante boobu waxtu julli wu ne war nañu noo wax loolu mooy boobu diggante nga xam ne foo ko fu defee baax na ak bi nga xam ne nag moom kenn sañu ko faa def lu dul bu dee ak ngànta tax muxtaaru tisbaar min zawali shams ma ngi jóge ci jàngar ñi ko jant wàcc digg bopp jëm soowu la muy àndal mooy fokk ker daal di feeñ ci penku ila axiril qaamati ba muy àgg ci mujj taxawaay luñ ci jublu maanaam lépp lu taxaw rek keram dem ci penku lu toll na guddaayam ci gannaaw ba nu xamee ni nag jant jàngar ñi ku na ba noppi li nu ko xamee ci ker leneen dolli ku ca lu toll ni taxawaayu borom ker gi léegi bant gopp 2 mètre nga taxawaloon aywa jant bi sëpp bopp gopp bi wàcc ko tuuti nga gis ci ronu gopp bi jëm penku nga gis ci tuuti ker nga ni jant jengar ñiku na kon tisbaar jot na kañ la muxtaaru tisbaar di yam bant ba taxaw fa ba geneen ker dolliku ca goo xam ne moom it day mat 2 mètre comme gopp bi loolu la ñu tudde xaama taxawaayu lépp rek keram toll ni moom am na ñoo xam ne daanañ ko à peu près 2 dëgguy nit nga xam ni sa dëggu tànk bi natt nga ko 2 yoon ndax moom it dafa di aada woo 2 dëggu ñaareel soo ko natt tegalee teg bi teg ci kanamam ba muy 2 soo ko natteeg taxawaayu borom ñaare dañuy doon tolloo mbaañ jege lool wal muxtaaru lil asri waxtu wañu tànnal asr min al qaamati ma ngi tàmbalee ci foofu qaama bu jëkk bi fi muxtaaru tisbaar mi yam ila lisfiraari ba ci lisfiraaru jant bi isfiraar nag mooy jant bi couleuram di soppiku ndax waajaayu soga leeram di wàññiku su fekkoon ni tabax yu ñu dëkk bi dafa doon ay tabax yu weex lasu bu weex nga gis couleur bi mel ni dafa jëm si ci jaune foofu la isfiraaru shams di feeñ xam naa ni daal waxtu 6 heures yenn tàng yi dana fekk isfiraar di dugg baa mu jege lool yenn tàng yi 6 heures mën na jot te isfiraar des wa daruriyuhuma seen daruri tisbaar ak takkusaan ilal xurubi àgg na ca sowu jant ñoo ànd seen daruri wal muxtaaru lil maghrib waxtu wa ñu tànnal maghrib qadru ma tusalla fiihi mooy kemtalaayal lu ñu ko mën taaru lil asri waxtu wa ñu tànnal takkusaan ne min al qaamati ma ngi tàmbalee ca qaama ba fii muxtaaru tisbaar di jeexe ila lisfiraari ba ca gelug jant à peu près daal vers 6 heures xëy na su koy passé tuut lay doon yenn tàng yi mën na ko bañ passé wa daruriyuhuma seen daruri yi tisbaar ak takkusaan yëpp ilal xuruub bi ma nga yemi ci sowu jant wal muxtaaru lil maghrib waxtu wa ñu tànnal timis qadru ma tusalla fiihi mooy kem lu ñu mën a jullee timis ja 2 rakaat baada shurutiha ci gannaaw bu ñu amalee sart ya soo natoon ci minute loo xam ni bi mu la wóoree ni jant sona jàpp sarti julli xaj na fa diggante laa bu xadasa xabas ak listiqbaal ak sol càngaay ak julli 2 rakka fu loolu xaj su boobaa nee na noonu la muxtaaru timis toll jeex na loolu nag minute yu bañ a yàgg xaj na ci yooyu mu la wax yépp xaj na ci 15 minutes xaj na ci 15 minutes xaj na ci 15 minutes xaj na ci lu ko ëpp mën na am mu xaj ci lu ko manqué sax qadru ma tusalla fihi baada shurutiha wal muxtaaru waxtoo ñu tànn lil isha min maghribi shafaq ma ngi tàmbalee ci fàdduk shafaq mooy xonq yi ne ci sow gannaaw bu jant soo ci yenn fusooli jamono waaw ci yenn fa du doon waxtu wu ne nag waaye dana am ay tàng yoo xam ni ci fusool yi maanaam ci tàng yi at mi yenn tàng yi léeg-léeg dana di am njëlbeenu nawet lool nag sow bi day xonq lool ila sulusi leyli lawal ba ci sulusu guddi gu jëkk masalan su fekkoon ci tàngi li'tidaal nga xam ni guddeeg bëccëg ku ci ne fukki waxtu ak 2 la diggante sowu jant ak fenku jant
loolu ci xisaab. bu dee ci sharia li mu tudde guddi mooy diggante fa jant soo ak fa fajar nee ter waaw waaye lu mat waxtu la ca des jant door a génn loolu bokkul ci sharia. bu dee sharia bokkul ci guddi, bu dee ci xisaab nag ci guddi la bokk ndax ñoom fenku jant sowu jant mooy séparé guddeeg bëccëg ci ñoom. su ko defee diggante timis ba fajar soo ko mënee à peu près xam ñaata heure la nga séddale ko ñetti xaaj, bu jëkk bi fu mu jeexe foofu la daroori yu gee tàmbalee fa la muxtaaram yem. wa daroori yu huma nag timis ak gee yëpp ila tuloo il fajri dem na ba fajar. wal muxtaaru li subhi waxtu wa ñu tànnal suba min al fajri ma ngi tàmbalee fu fajar leere ilal isfaaril ala ba ci seetub asamaan set bu gën kawe maanaam seet wecc boo xam ne leeraayu bëccëg lay amee période seddaayu suba nga xam ni bu fekkee ne fu dara yiirul la koo janool bu amee ligat bu tut ci lexam nga gis ko wala ci jëm kon daal bët set na wecc mooy lisfaar ala. wa daruriyuhu daruriyum ila tuloo i shamsi dem na ba àgg ci fenku jant bu commencé di génn foofu suba jeex na. wal qadaa fay fil jamii ci mboolem waxtu yu nu lim maa wara zalika mooy la ne ci gannaaw loolu nu tudd mooy danoo tudd lu ne daroor yoom muxtaaram ak daroor yoom fa mu yem la ca topp lu ne fay la waaye waxtu wa génn